laa biir ak bis bi ci waxtu julli juróomi waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxi Cheikhul Xadim ak waxi gaa yu baax yi. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom yëkkati na xalima gi ci kaw ñett ñi maanaam ñett ñi yàlla suñu borom subhanahu wa taala du leen topp dara mooy kii nelaw anin naa'imi xataa yastayqid kii nelaw li feeg yeewut lu mu fi def wala lu mu fi wax suñu borom du ko jàppee ndax day jàppee wuñ ko ànd ak xelam. waaye gone gi tamit wa ani sabiyyi xataa yaxtalim gone gi tamit li feeg demut ba majeur gént nekk mag mukallaf lu mu fi defee suñu borom du ko topp wa anil majnuni xataa yaqil ba tey ab dof lu mu mën di def suñu borom du ko topp li feeg demul ba xelam dellu si ci moom. bismillah xikma bis bi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin daa wax ne na ngeen yéene aw yiw mboolem mbindeef yi yàlla bind ngir jëmmi yàlla ngir na kat yàlla aw yiw dong la bëggal ab jaamam aw yiw dong it la bëggal ay mbindeefam dal ne kon nag sax leen di lebal yàlla aw yiw ngir ëllëg na ngeen xam ne kat doomu aadama bi lu mu mën a jëf ci aw yiw ëllëg yowmal xiyaama incha allah dana fa fekk aw fayam